yàlla nag boo ci jëmee fokk nga am nattu fokk nga am tiis benn waaye dafa newoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam man daal ku la sopp laa mu ne ko séenul fitna ak musiba keneen ne ko man de ku sopp suñu borom tabaraka wa taala mu ne ko séenul ñàkk ak coono waaye nit ki nag bu fekkee ne bëgg na yàlla sikkar yooyu ñu wax ak jaamu yàlla yooyu ndax xol day xiif di mar di ràgg di tilim xol bu tilimee dañ ko war fóot bu tawatee dañ ko war faj bu nelawee dañ ko war yee nan nga koy defee lu baax bu ca xeeb lenn foo dégg ñu ne daañu fa waxtaane lu baax nga déglu ko te jin ko jàpp foo fekk lu baax nga dugg ca foo fekk lu bon nga daw li la lislaam digal lépp nga di ci def li nga mën lépp ñàkk googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak musiba moomu ak tartar yooyu da ngay dem ba mu neex ci yow da ngay dem ba mu neex ci yow ndax bu la dalee da ngay dal di ab diir bu tuuti rek nga dal di jànloog li mu lay indil nga gis ko jahran li nga daan gis ci sa xol da ngay dem ba di ko gis ci sa bët nga xam ne bu adduna bépp daje woon ne la li ngay def jëriñul dara du jëriñ dara it da nga leen di ree rek waaye du tax nga am benn tomb sikki sàkka ci yow li nga xam ndax daf lay wóor ne yow gis nga te ñoom gisuñu